Fu quotidien xëy njëg yi ndax nees mun a def ngir mun a wàññeeku mun a am ci njëg yooyu le yéen kaa bi ñu xamal ne nguur gaa ngi ci nas ay pexe jot na ci amal penco yàggul ca pale ba yéen kaa bi jox kaddu ay spécialiste ñoo xamante ne seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu njëg yi ñu bari jàpp ne daanaka ci wax dong la yem ngir ñu mun ko jëfee ci mim réew dina doon lu jafe lool bu ñu sukkandikoo ci Maysa Babu di économiste mi gis ne bor dong moo ñi ci fekkaat kii di Guy Sylvain Thiam ay kàddoom ci Walf Quotidien jàpp ne nguur gi daanaka daa am lu ko tënk te dina jafe lool mu mun a wañaar loxo jaaykat yi tënk leen ci njëg yoo xamante ne jaaykat yi duñ ko nangu benn yoon Walf Quotidien moo ñu ko yëggee yéen kabidi le mandaane fukki dogal ak juróom lañ ca jëlee ci googu lépp ndaje keroog ca pale ba ngir mun a saytu njëgu dundu gi wàññeeku mun ca am Biram Khoudia Lo bu Pastef ma ngi cay joxe xalaatam ne day mujjee tàbbi ci géej amul lenn loo xamante ne nguur gi dina ko ca matal ndax yàgg naa dig askan wi fii la ñu gisoon luwaas gu cher geek yeneen ak matuwaay ya ca jëloon tey ji la luwaas gi gën a cher te nguur gi waxatul lu ci jëm doon lu mu faram-fàcce ci le mandat Biram Khoudia Lo yéen kabi di le soleil du ñu faram-fàcceel napp geek jafe-jafe yi ko tënk mool yu bari teer seetu ñoo ko jën yéen kabi ne loole moo xew ca tefes bu Yoff mool ya wax nañu jën ñàkk na jafe na lool yokkuta njëg ya cher nañu suñu wax yi faw ñu luñ koy saytul ndax saay su ne bato yaa ngi fiy jaar di napp suñu jën yi di dem di bàyyi Sénégal ci tumuranke gu métti yéen kabi di Sud Quotidien gis ne njàng meek njàngale mi école Sénégal tàmbale na tumuranke jafe-jafe jàngalekat yu doyul ak itamit école yoo xamante ne ña nga ca biir ndox ma mbënd mi moo fa jaar ak njëg yu cher mu ñeel su fourniture scolaire yi yéen kabi ne ba tax na bakku googee ñu doon am at mu jot ubbi tey jàng tey loole duñ ko matal ci atum ren ji yéen kabi di Le Quotidien ne njàng mi sax am na programme gu yees daanaka lu yees ci kuréelu syndicat yi ñu fi jot a xam CUSEMS ak SAEMS ñaari mandat ya ñu amoon ci yooyu de kuréel seen mandat jeex na muy Abdoulaye Ndoye ak Saourou Sène yéen cabinet Abdoulaye Ndoye bu CUSEMS kako fa wutu di Ndongo Sarr El Hadji Malick Youm wutu Saourou Sène foofee ca SAEMS yéen cabinet di Turbine di ñu dektal wàllu politique ak Karim Wade mi xamle ne xalaatul soxlawul benn yoon amnistie lum ci am jël bokk na ci ne xel xalaatul mu jëfee amnistie goge nañ ko setal ca lañ koy tuumal bokk na ci sax ne yëf yi bu naree demee neneen dàqul sax ba PDS woon ginnaaw parti bu maître Abdoulaye Wade moom doom ja Karim Wade moo ni waxee Walf Quotidien ne amnistie goge ñuy tuddal Karim Wade ak Khalifa Sall lenn rek la ci njiitu réew Macky Sall jublu mooy fexeel Ousmane Sonko mun ko gàllankoor ci géew politique bi ba ñaar ñi leen bu ñu ñëwee ci géew politique bi kenn dootul waxati waxu Ousmane Sonko wax ji jeexagul ci mbirum Mimi Touré ci Assemblée nationale gannaaw coow li ne cobboy ci ndombol tànkam chaise gam fa doog mu ngi tàmbalee gësamu bokk na ci waa Benno Bokk Yaakaar nee na leen delloo seen mandat moom Mimi Touré daañu def seen kéemtalaay kattan ngir xañ Mimi Touré mu doon député ci Assemblée nationale gannaaw bu mu lankee ne du bokk ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar yéen kabi di L'Observateur xëy waxtaan ak Alioune Souaré xam-xamam màcc jëm ci wàllu droit parlementaire jàpp ne bu ñu bëggee foqar ci ndombol tànk Mimi Touré ci Assemblée nationale loole day wone ne daañu jalgati daañu joggi yoon bañ ko jëfee yéen kabi di L'Observateur xëy duñu ko leeralal yéen kabi di L'Évidence ne ay ndawu APR kontaan ñu benn yoon ci Mimi Touré ngelawaay Mimi delloon ñu suñu mandat la ñu soxla ci Assemblée nationale mun faa teg keneen comme que yow du moyu nga Benno Bokk Yaakaar yéen kabi di 24 heures di ñu dektal Ousmane Sonko yaakaar ne boo amee juróomi milliards bëgg na ca suqali Ziguinchor goge ne la koy defar la koy jagal ëllëg du jóge ci asamaan si ay doomu Ziguinchor ñoo koy taxawu loolee sax du jóge ci nguur geek coopération décentralisée askanu Ziguinchor nañu taxaw ngir suqali seen gox Ousmane Sonko ne bëgg na Ziguinchor bañ a bokkati ci ñetti gox yi gën a ndool ci mim réew démb la ko xamle ci programme gu yaatu gam fa taxawal Direct News génnagul Casamance Bunkiling ñu ngi sàkku seen cër ci gouvernement gu yes guñ fi taxawal bés bi le jour taxaw ci Ousmane ki nga xamante mooy Serigne Mbaye Thiam mi xamle ne bëgg naa wutu Ousmane Tanor Dieng ci bopp parti socialiste xamle na ko ci meetingu sargal gañ ko daan dégtal foofee ca Kër Madiabel jàpp ne PS ak na muy doxee du ngeneel bëgg nañu yëgluwaat ngir dooleel parti bi fi Senghor bàyyi parti fi Abdou Diouf ak Tanor bàyyi di parti socialiste yéen kabi di waa Grand Place xëy duñu dégtal wàllu koom ak PSE plan Sénégal émergent jëm ci modernisation ak yoon yi nga xamante ne def nañ ko
ca Ageroute di saytu liggéey googule yéene kaabi di réew mi quotidien bu ñu defun ndànk Sénégal doxantu fi doon na lu jafe lool boo moyul sa bakkan ne ci xottu gerte ndax agresseurs yi dëkkee di yaataayu mbe guddeeg bëccëg yéene kaabi ne ci mim réew fitna gaa ngi gën di uppi loxo yéene kaabi di libération ne leneen li tàmbale uppi loxo di drogue ak xaalis ga ñu jëfandikoo te jaarul ci yoon yéene kaabi ne tax na actrice jot naa teg loxo Mouhamed El Alami toll ci ñeent fukki at ak juróom benn ak kii di Ahmed El Hamad toll ci juróom fukki at ak ñett yéene cabinet ci seen appartement yéene ca Maris lañ leen tegee loxo ñu ngi doon yëngu ci njaayum dorog ak jëfandikoo alal gu lewul wala boog defar xaalis goo xamante ne jaarul ci yoon yéene cabinet di Source A xëy duñu dégtal doomu Mariama Sarr am le nak yoon gannaaw ka mu mbëkk yàggut be kooke mujjee ca lalu hôpital yéene cabinet defeere nañ ko démb dañ ko saytu ci googu lépp dossier alerte quotidienne lu mata saytu ci Afrique sowu jant di coup d'état yi tàmbale nañ fee takarna seet lool yéene cabinet ñoo jàngatal Afrique mi ñu ne rawatina sowu jant la xew ca Burkina Faso yàggut firnde la Alioune Tine gis ne buñ ci jógul bi ci Union africaine ak CEDEAO jógul yëf yi mun naa dem ba uppi loxo ci Afrique sowu jant ndax ci diiru ko ñaari at Afrique de l'Ouest jot na fee dund lu toll ci juróomi coup d'état. salaam jaajëf sama gaay yi ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen di wéy di abonné ci chaîne bi Sport TV tamit aimé vidéo yi gaay loolu am na solo bu leen di ko fàtte aussi